jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen safa seen bi di Buzz Actu 221 tey jii ñu ngi woon fi nga xam ni moo di Mame Diarra kenn dootu ko présenté ci taxawaay bi nga xam ne am na ko bi Pastef di Pastef ba tey jile mu nekk jàmbaar ji nga xam ni gis nañ bu baax a baax ni mu daa yàgg liggéey ci parti bi di Pastef ak taxawaay bi nga xam ne am na ko Mame Diarra ñu ngi lay nuyu en travers Buzz Actu 221. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu seen waa site bi di nuyu ñi suivre ñëpp. macha allah Mame Diarra tey xam naa dañ la teelu yàgg ndax xam ne jot moom amul tey ji mën nañ ñi dañuy ñëw ci li nga xam ni moo di élection yi ndax gis nañ seen parti bi di Pastef les Patriotes campagne yi daan am yëpp ak élection yi daan am yëpp daaw ñu demee seen bopp souvent dañu daan nekk am coalition bu ñu demee wala tey ji ñu gis bii di élection législative anticipée nekk élection bi nga xam ni mën nañ dañ kaa profité ci lu gaaw parce que xëy na affaire yi dar na ñu gis ni coalition Pastef demee sans coalition ban taxawaay la ngeen am ba tax ngeen bëgg a demee noonu. waaw gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Mouhamed sangu-sang yi di nuyu patriote yëpp di nuyu Seydina Ousmane Sonko di wane ne yàlla may nañu njiit boo xam ne day dégg te daf ñuy déglu aussi parce que Pastef masul dem ak manière boppam te man bokk naa ci ñu doon wax ne Pastef dafa war a natt boppam natt taxawaayam même ci élection yi passé sax man bu doon man li ma bëggoon man mooy Pastef natt taxawaayam demal boppam kuy ñëw ci ginnaawam kuy ñëw jàppale ko mais ñu natt suñu bopp ba xam ñu ñooy kan parce que parti politique day natt boppam parce que boo bëggee focaliser wu ci coalition bis bu ñu la waree da ngay échec kon nii Pastef doxale ay affaire am militants yi kese ñu tabb leen ñu dem ensemble battre campagne gagné ko record boo xam ne nii extraordinaire la boo xam ne nii ñun militants yi bettuñu parce que xam nañ ne liggéey nañ ko ci terrain bi kon alhamdulilahi rabbil alamina. yéen militants yi bett leen te liggéey ngeen ko ci terrain bi ndax loolu ngeen njortoon ni ba tax moo ngeen tas ensemble rek pour xam ni war ngeen mën a amaat benn ensemble bu beesaat. waaw parce que soo falee président bu bees da nga war a am assemblée bu bees bu mucc ayib boo xam ne day dox ci ndigalu askan bi di dox ci bëgg-bëggu askan bi parce que ku ne xam ne assemblée bi fi nekkoon bu ñu leen bàyyi woon ñuy continuer di dérouler kon état bii ñu nekk ni kon du ñu mën a liggéey dara te pour nga liggéey faaw nga am majorité nga xam di nga mën di voter loi yi mën di voter budget yi Sénégal mën a avancer mën cee gis boppam kon lii duñu def daw su du rafetlu ko ñaan yàlla réussite totale. ñaan yàlla réussite totale amin xam naa ci ensemble dinañ ci ñëw bu gën a yaatu sax dañu bëggoon taxaw ci point li nga xamoon ne campagne électorale yi tey ji campagne électorale ku ko wax xam ni fii ci mim réew du Sénégal c'est rare lay am te du am xuloo xeexoo mbalaxoo non seulement campagne bi alhamdulilah gis nañ ñu amee c'est rare mi am ci campagne mais dañaa gis ni dem na ba ci biir mu am xeexoo ci benn boor bi entre jàppal Pastef ak coalition Sàmm Sa Kàddu léegi ñu gis ni sa ñaari leader génn publiquement yuuxu addu boo jëlee Sonko seen président bi daa taxaw ne carrément wax naa premier ministre lii ak lii wax naa ministre de l'intérieur lii ak lii ñu gis Abass Fall taxaw publiquement moom tamit ne suba kuy ñëw na nga indi na nga indi lii joxe benn mbir boo xam ni en tant que leader non seulement delluwaat na jégalu askan bi mais lan moo tax ba tension bi jug ba ñaari leader yi nga xam ñoo waroon calmer askan bi mujj obligé di woo askan bi ci waaw xam nga élection campagne dafa am solo parce que da ngay wax sa bëgg-bëgg wax li nga nar ci réew mi ki la wóolu dem voter la mais à chaque fois ki nga xam ne moo féetewoo faible bi jàpp ne moom dafa faible li mu koy mën a mottalee mooy violence parce que ñun lañ njëkk a attaqué parce que man mii di wax ak yow tey man lañ attaqué sama oto toj sama oto saccagé ko nangu oto bi nangu suñuy caabi téye ko gaañ sama chauffeur ba fii may wax ak yow nii muy hôpital tëdd feebar sama chauffeur jàpp jigéen ñi nekkoon ci biir oto bi parce que man biñ ñëwee waa kër Bart yaa ngi ñëw parce que ñoom dañoo bàyyi ba caravane bi jeex presque ba des ñetti oto ci ginnaaw yi des ay jigéen ñu attaqué ñu
man bi ma déggee ne waa kër Barth yaa ngi ñëw man damaa daw jël moto daw dem siège ba sama chauffeur bi ñoom ñu fekk ko fa ne ko jàddal naka la jàdd ñu dóor ko birik ci la perte connaissance daal di saaraan dal ci benn kër miiru kër teri ñoom ñu nangu caabi ji jàpp leen dóor yu metti bënn 4 pneu yëpp toj pare-brise beeg yëpp saccagé lépp ñu saccagé ko permis baag oto document yëpp ñu yóbbu ko loolu bu dalee sa njaboot te nga jël ay doomu jàmbur ànd ak ñoom campagne loolu arrivé leen ba bakkan naroon cee dem am na yoo xam ne bu la yàlla mayul yenn dali dëkk noonu nga mën a doxalee parce que nag mënuñoo nekk opposant di sonn di souffrir bëgg a nekk au pouvoir aussi di sonn kon Sénégal moo lay wane rupture am na parce que jamonoy Macky Sall amoo mosoo ñemee son caravane Macky Sall waxatuma la ngay toj waxatuma la ngay dóor chauffeur am waxatuma la ngay jàpp ay jigéen di leen dóor nangu seen téléphone nangu seeni xaalis kon c'est normal Sonko waxee ni mu waxee parce que bi bu nee Abbas jëlal say responsabilité wala ma ñëw jël sama responsabilité te Abbas mënoon na jël responsabilité mais mu diplomatique lay doxal parce que ñun bi nga ko waxee dafa ne ñun ñoo nekk au pouvoir ñun ñoo war a wone exemple ba nit du xool ci ñun di def lu bon kon moom itam li mu incarné woon ñi mu jàkkaaloo incarné wuñu loolu moo tax première attaque am ba deuxième attaque am ba troisième attaque am ba gis nga blessure yi ci am ñi ñu cor seen loxo yi ñi ñu cor seen tànk yi parce que ku ko xam ko ci jàmm ñun buñ nekkoon parti bu violence kon kenn du saaga Sonko kenn du ñu ñemee attaqué kenn du ñemee toj suñuy oto kenn du ñemee nangu suñuy caabi ba pay def ay vidéo naa ñu kaay leen delsi ko ci siège xalifa bi ñoo ngi nii di wane ne ñoom xëy na dañoo am doole fekk amuñu doole li ñu bëgg ñu fekk si leen si ñun duñu leen ci fekk si parce que Sonko dafa jaboot kàddu yooyu Sonko waxoon moom xam na ne bu ci delluwul woon ginnaaw kon heure bi élection du am parce que ñun du Sonko bëgg ñun loolu la ñu bëgg ñun Sonko moom bu nee xool leen ñu xool bu nee gëm leen ñu gëm bu nee toog leen ñu toog kàddu yi mu yëkkati woon bu ci delluwul woon ginnaaw kon kii taxoon mu yëkkati kàddu yooyu dina xam ne ñun duñu ay militant falaa ay militant lañ loo xam dañoo gëm li ñuy def te fier ci te bañ ñu ci dara na ko jàkkaarloo Macky Sall xeexam moom ba mu dem kon Barth c'est pas l'appel ñuy wax ay waxam te fi mu toog ñu ñoo fa teg benn ci man mi toog nekk jigéen bokk naa ci ñëkk fa teg ñu ko fal mer kon loolu tax mu yëkkati kàddu yooyu mais alhamdulilah ba topp ñu leen ñoom ci li ñu bëggoon ba suñu boon def na ci jàmm ba dal amaat na ba élection yi gis nga ni mu demee yàlla may ñu ndam lu sedd guy mais dañu gis ne ba léegi dafa am benn slogan boo xam ne dañ koy faral di wax muy duñ nekk ci opposition sonn bëgg a ñëw ci parti pouvoir di sonn di yow kese gis naa ne Pastef ñu bëri dañ koy wax léegi loolu lan pourquoi ngeen bëgg di jox la ñun askan bi waaw parce que gis nga gouvernement day jël responsabilité nan gouvernement day jël responsabilité parce que ñun ni ñu opposant woo mu metti mu tar ñu ñuy dóor di ñu massacrer di rey suñuy waa kër di ñu dóor di ñuy exil di dem fu nekk metti woon na taxul ñu dem attaquer kenn taxul ñu dem songu kenn kon état bii fi nekk war na jël ay responsabilités am yar ñeneen ñi ba nga xam ne duñu am fitu dem di attaquer ay convoi wu jàmbur wala di dem di songu ay nit kon état warul faible ba benn côté rek la ñuy dóor benn côté boobu la ñuy xas benn côté boobu la ñuy saaga benn côté boobu la ñuy wax lu nekk moo tax ñu ne du ñu nekk opposant di sonn nekk au pouvoir di sonn parce que changement lañ doon xeex changement boobu nag dafa war a nekk ci toutes les côté yëpp nag muy ci ñun muy ci ñoom ñi ñu jàkkaar loolu muy ñun ñu doxal respect ak cër yem ci cadre politique bu jeexee jeex na ñoom itam ñu yem ci cadre politique bu jeexee jeex na pas di utiliser yenn argument yoo xam ne day blessé nit ki day blessé famille day blessé jabaram day blessé dëkkandoom moo tax ñu ne waruñoo nekk ci opposant di sonn bëgg a nekk pouvoir di sonn pour état jug jël ay responsabilités am état de droit delluwaat fi tegwaat fi ci foofu lañ ko teg. te foofu ngeen ko teg d'après ba léegi ci élection yi gis ngeen ni yàgg ngaa dem élection comme ni nga ko waxee yàgg ngaa gunge sa leader bi di Ousmane Sonko
yàgg nañ la gis tamit ci milieu yi nekk ci télé yi te tey ji macha allah moo la may li nga am ni ci parti bi. yàlla na ci yàlla defal lu soot sa njort incha allah. mais dañu gis ni campagne électorale bi tey ji Mame Diarra suñ la koy wax nga bëgg kaa ràññalee tëkkaleeg ak bi passé bi présidentielle bi ak yi fi jot jaay rek noo gisee campagne électorale bi ak organisation élection bi ci diir bu gàtt bi. waaw boobu moo lay won ne parti bu pare rek ñu dañoo pare parti Pastef dafa nekk lu préparé avenir am li jëm ci kanam ba daw du ko bett parce que bi passé daanaka ñu ñoo yoroon élection yi parce que coalition lañ demee woon mais malgré coalition lañ demee woon ñu ñoo yoroon cotisation yi ñoo yoroon massification bi ñoo yoroon cotisation bi ñoo yoroon porte à porte bi ñoo yoroon campagne bi ñoo yoroon lépp daanaka ñële benn prothèse la woon rek bu tegee woon ci kaw téléphone. kon bii bu ñu demalee suñu bopp dañuy gën a am courage gën a am yàqin ne liñ doon def fële bi nekkee ci coalition war nañoo def double bi ba gën a am ndam loo xam ne kenn du toog ci plateau ne man maa ci jàpp gannaaw yàlla ak yonent bi suñu engagement suñuy jom suñu fit suñu fulaak fayda ak bëgg patriote ak nekk ay patriote moo ñu may tey ndam lii nga xam ne kenn dootu ko nattable. ndam li nga xam ni kenn dootu ko nattable tey jii am ngeen ndam bi nga xam ni gis nañ jëptee fi ñu toll ci xayma bi nga xam ni tey jii sax xëy na amaana ñi yor wàllum compte bi dañu xam ñaata ngeen am mais bu ñu seetloo ñi nga xam ne ñooy seen cadre Pastef yi génnee nañu ay lenn ci nombre ne Pastef am bu ñu calculé am nañ 110 ñii ne 113 extra extra léegi tey jii première fois ba nga gisee ni ñu ne Pastef les patriotes am ngeen tant de député mu romb 82 83 yi nga xam moom lañ mooy assemblée bi yeesu lan la def yow en tant que leader en tant que membre Pastef. non dama santal yàlla julliwaat ci Seydina Mouhamed fàttaliku waat tamit way dawle yi nga xam ne dañoo nekk ay ndaw bokkoon na ñun combat bi amoon rêve Sonko jot ci pouvoir bi amoon rêve ñu jot assemblée nationale te suñu borom dogalul ñu fekkee ko moo tax victoire bi ñoom laa ko jagleel zible naa mais au fond du cœur des na parce que nekkoon ak ay ndaw di xeex di jaayante di ñaan yàlla suñu borom ba ki mujjee gaañu fii ci Touba ànd ak seen Cheikh Thioro nekk ci caravane nekk ci campagne di yeewu ngay am rêve ñu am majorité ba desul dara su dul dem vote gi suñu borom jël la kon boo amee victoire sa xel danaan yar ci ñoom ñu tëdd xam ne yaafus taxul ñu dem bëgg seen réew moo tax ñu dem ak suñu borom dogalee noonu seen mission mu yem fa moo tax di ñaan ndam li rek mu nekk ndam loo xam ne ni luy jig Sénégal la aussi am ci avancement bu baax a baax ci liñ doon yóotu